dikkati naa waxee deele Abdoulaye Wilane nar ak ñun vox populi ne ma Abdoulaye Wilane a ngi deltu ginnaaw ci kàddoom de tribune yéene kaay mel ni ku naan man moo yey ndegam ñi gën a jege président Macky Sall ñooy def ci suuf asantuma la ak Abdoulaye Wilane yéene kaay bi dee média bi ne ma moo yéen nee nañ borom butiku mbagg boo gis boo xaree xol ba fekk ca magasin xaral xolu Idrissa Seck ak bu Amadou Ba saa si tembe nag gisuñu lu dul wuutu président Macky Sall tribune yéene kaay ne ma moo na ci seen dënn waaye nag ñemewuñ koo ŋaang fi mu toll nii ci place Macky Sall 2024 Amadou Ba ak Idrissa Seck ñoo ko fa bëgg wuutu doon candidat Benno Bokk Yaakaar tribune ne ma Amadou Ba moom solal na boppam yëre plan B ba noppi maanaam budul buur di bumi su président Macky Sall mënta nekk candidat moom Amadou Ba moom taxaw na ngir doon plan B bu coalition bi yéene kaay bi ne ma waroo ak Idrissa Seck sa asitem bay digganteem ak président Macky Sall bu doon mburoog soow la fuur na bay bëx-bëx yi neexatul de bu doon sëy la daanaka ñaanuk baat am na ci waaye nag maye ko moo des laaj ba mooy ku teyee baat ba tribune ne ma en tout cas réeroo am na de diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck moo tax nag moom Idrissa Seck ma ngay sàkku ñu investir ko 2024 waaye nag coow laa nga cëppandub teen ba gaaña amul baak la élection yi di waxal yéene kaay bi ne ma moom Idrissa Seck ca Thiès dafa nërmeelu daanu ba daal di xalangu ndax nag koo xam ni fa nga dëkk mënoo faa am ndam yow mën nga laaj réew mi vox populi ne ma en tout cas moom Abdoulaye Wilane tey deltu na gannaaw ca lam waxoon ne président Macky Sall mënta amaat mandat ci réew mi Abdoulaye Wilane mel ni ku daan sénégalais yi naxee mbaay la woon dama bëggoon yëkkatiwaat sama parti dugalaat leen ci débat politique bi moo tax ma ci doon addu Wilane naan coowal troisième mandat du ma ci wax ndax waxtu wi ci boppam moo jotagul Walf Quotidien ne ma moom Moustapha Niasse gars yi doon am lu ambition ci biir coalition bi daf ni leen dem leen ngeen toog naraan yi jub ku ne xool ca ka nga topp L'Enquête Quotidien ne ma boobu day Ousmane Sonko jub na kocc réew mi Quotidien ne ma Ousmane Sonko xamle na ni bëy la laataa nga koo faat day wéqu nañu def gars yi mënta nekk ndax moom du ñoom te ñoom duñu moom réew mi ne ma askan wi la bëgg ñu daal di fippul ko moom Ousmane Sonko Walf Quotidien ne ma moom Ousmane Sonko kay résistance la daal di woote L'Indépendant yéene kaay ne ma rax ci moom Ousmane Sonko naan doyen des juges bi du ab doyen des juges politicien la adversaire opposition bi la na leer président Macky Sall la àndal Le Témoin yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ngay woote fippu ci réew mi gannaaw ban jëlee dossier bi war ko atte ca chambre criminelle Ousmane Sonko ni li ab complot la complot boo xam ne mujjul fudul fas ma yéene atte léefa yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ngay traversé Maham Diallo de nee na ba mu duggee ca bureau juge ba gis mu band loxo ba ni kuy gaañu te lépp na ngir bañ ko nuyu dong ca la xam le ni kii loxom boobee bind na ca leneen lu dul ay déclaration Ousmane ne tribunal ban ca defee ay barrière électrique yàgg na lii moo lay wan ni ban tàmbalee ne dañuy dem procès yàgg na Serigne Bassirou Gueye ci boppam Ousmane Sonko koy wax ci l'info yéene kaay dem na ba ci biir rapport bu gendarmerie ba mu dugal ca ay photo yoo xam ni maar day taali ñaaw lool te photo yoo yee nekkul woon ci rapport bu njëkk ba te dafa dem ci rapport ba daal di cay génnee la nga xam ne daf may setal Sonko naan lii lépp ma xam la de te magistrat yi ci réew mi faaw ñu xamal leen ni moomuñu réew mi doonu ñuy buur di bumi nekk ci réew mi képp kun bëgg wàccee la du fi am tey nag Ousmane ne suñu adversaire ñun opposition bi du benn yoon Macky Sall waaye magistrat yi la laas yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ngay woote résistance source aane ma tenue de combat la Ousmane Sonko maye Sud Quotidien ne ma tuumaal nañ ko tuumaal na leen luñ ko wax rek ci lu ñaaw Ousmane Sonko teeloo na leen ko jaarale lépp nag ci complot te naan ci le quotidien Omar Maham Diallo danger la ci réew mi tribune yéene kaay moom xëy sampub laaj ndax Ousmane Sonko ci boppam dina dem ca procès ba 24 heures yéene kaay ne ma en tout cas Sonko ma ngay na xupp président Macky Sall naan kon ci dossier bi yow ak say militant ci ngeen naree nag foowee seen po mu mujj daa ngeen xam ne du ñëpp la ñuy këll-këllee naan leen ba keroog may faatu damay résister te fii ci réew mi dama gisul benn juge boo xam ne dina ma fi àtte tëj ma juróomi atu kaso ndax nag ci réew mi Ousmane Sonko ne maa fi dul wayaa te kenn mënu maa teree doon candidat 2024 maître El Hadj Diouf ci laas yéene kaay ne en tout cas leen xamal naa la ko moom képp koo xam ni def nga loo war te def daañu rëq sa ndigg leer na Ousmane Sonko ci l'Observateur ne dama ne la maître Dior Diagne bëggoon moo am ci réew mi yàq-yaxee sama der tu umaal ma wili pande ma falan jëm ak man lii mooy schéma bi maître Dior Diagne ci l'Observateur ne ko déet Ousmane jëlal siis nga toog ma xamal la ñaari baat yërmande moom daar xamal ne aw ma ko ci yow mënuma koo am ci waajur wu mel ni yow maître naan kon Allah subhanahu wa taala dafa ne wax leen dëgg ak ci lum leen mën a jural maître Dior Diagne naan Ousmane Sonko dakkaloo benn yoon di tudd sama tur bi ci coowal Adji Sarr li naan maître Dior Diagne ci complot bi la bokk Dior Diagne naan kon Ousmane yaa gën a xam ni xaw ma kenn ku bokk ci complot bi te xam nga ni xaw ma la te musuma laa gis xaw ma Adji Sarr xaw ma Ndeye Khady Ndiaye xaw ma Sidi Ahmed Mbaye xaw ma capitaine Touré xaw ma docteur Gaye maanaam ñi ñu cité ci mbir mi xaw ma ca kenn xam nga ni it saisir naa bâtonnier bu ordre bi ngir mu daal di leeral mbir mi ndax nag SMS boobee ñu may tuumaal naan maa ko yónnee mësta am joor ne damaa bëggoon nit bâtonnier ba daal di topp képp ko xam ni nee nga maa la ko yónnee Dior Diagne naan kon Ousmane Sonko xam nga ne samay téléphone xool nañ ko amul lenn sos yi
ngi may sosal ba ko ni ngay martyriser soxna ba ko te sos si taajuñ ko fenn lu dul man maay soxnay Antoine Félix Diome joor ne waa ndax loolu jar naa tuñal nit te ba tey coow li fi muy toll kenn musuma porter plainte Dior Diagne naan kon en tout cas cell ji doy na ndax dëgg ci boppam mi ngi bëgg leer Ousmane Sonko ci Le Quotidien naan kon dëggulaan mbir mi ab complot la te complot bi kenn mënuma caa tëj Walf Quotidien ne ma en tout cas résistance lay woote moom Ousmane Sonko fippu nag gaa yi dem jàppale ko ci mbedd yi critique yéene kaay ne ma la amoon mars day boo moytul mu amaat ci réew mi l'enquête ne ma en attendant moom Ousmane Sonko ma ngay woote nice ab meeting am dimanche ca Kër Massar tribune yéene kaay ne ma boobu gaa yaa ngi waajal luñ leen may ñu jël gendarmerie ci boppam daal dinay engagé ay auxiliaires yu contingent 2018 2020 ak 21 boobu source a xamal ma ni beneen plainte day daal dinay taw ci kaw Cheikh Yérim Seck directeur général bu AHS Cheikh Tidiane Ndiaye moo ko porté plainte xamle na ni la Cheikh Yérim wax ci moom ci téeréem bi dara du ca dëgg Dakar Times ne ma boobu nasaraan sa day ña ngay def ay enquête ci jam ñaajo ak ke yoo mag may yàq ndax la mu wax ca téere ba dara da caa amul moo tax nag moom Ousmane Sonko mu ne Cheikh Yérim Seck ci boppam la yóbbu ca yoon ngir mu daal di indi ay gindi ci wax ji l'info yéene kaay ne guerre ga tàmbali na diggante Ousmane Sonko ak Cheikh Yérim Seck ne Ousmane Sonko bés boo ma kalaamee yoon dégg daali ndax nag ci citation bii nga may yónnee danaa jël bépp détail boo xam ne am naa ko ca la nga doon def ca corniche ba Gambien ba ne ko fàng ci dëkk bi ndax nag benn exemple laa jël ci yow jaarale ko ci Sweet Beauty su ma doon wax ci yow ak ci say jëf lii wër laay bind Ousmane Sonko naan kon Cheikh Yérim Seck yow yaay kan ndax yow réew mi war nga fee xasum gor dëgg-dëgg ndax yow réew mi Cheikh Yérim Seck bu ñuy wax ci waxi mërs war nga caa àddu Ousmane Sonko naan kon da ngay muus lu waaye nan la da ngay xas-xas lu président Macky Sall fekk ay adversaire am nga bëgg laal lii ci boppam lan dul nangu tey duñ ko nangu ëllëg citation baa ngay ñëw toogal xaar ko tribune yéene kaay ne ma booba Ousmane Sonko day ña ngi koy tàbbil ci procès yóbbu nañ ko nag ca chambre criminelle ya nag méngoo ak cour d'assises ab procès bu nar a doy waar ci Ousmane Sonko Sud Quotidien daal dina ma moom Ousmane Sonko day yóbbu nañ ko ca chambre criminelle ba coowal Sweet Beauty la moo ko fa daal di yóbbu maître El Amat Thiam consultant ci droit ne saa si tembe kay kenn mënagul xam kañ la procès ba di tàmbali ndax nag parquet bi ci boppam mooy fixé date ya l'observateur ne coowal Adji Sarr la ak Ousmane Sonko mbaadu lii nag mooy doggali ba ndax bu ngeen fàttalikoo lu ne jaar na fi ab coow la boo xam ne ñu ngi ko tàmbalee ci viol bu nu jiiñ Ousmane Sonko jiiñ ko it ab menace de mort tey jii mbir ma nga ca chambre criminelle ñu war ko fa attee le quotidien ne position assise moom la Ousmane Sonko ak Adji Sarr jël Ndeye Khady Ndiaye di yéene kaay bi ne ma daal dinañ koy tuumaal ci mbir mi moom it ca chambre criminelle la daal di jëm direct news ne ma ngay dëgër de te ma ngay ñaaw de këcc ci sax la def ci kanamu Ousmane Sonko ndax nag dossier bii ña nga ko war a attee ji yéene kaay bi sampub laaj ndax buy dem ca tribunal ba ñu koy attee day libre wala day jaar kaso tribune yéene kaay ne ko kaso lay jaar l'enquête ko di jéene déet mën naa libre dem wuy ji moom Ousmane Sonko direct news ne gaa yi nee ñu moom Ousmane Sonko mën naa tàbbi kaso laata procès bi de bu nekkee ni nag bés ba ñu ne ci lañ koy attee moom Ousmane Sonko nag teewul ñu war koo téyendi nag ngir mën ko yóbbu directement tribunal attee ko yéene kaay bi ne ma ay avocat ci boppam ña ngay tàmbali riposte ba fas yéene nag jaamaarloo ak attekat bi ndax nee ñu coow li ci boppam lu ko andi fii la ñu xamul Walf Quotidien ne ma coow li tàmbaleegul ci réew mi ndax nag saa si témbe xeex gu ne dina amati ci réew mi moom Ousmane Sonko nag jurisprudence bu Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall mbaadu ko laal Jean-Charles Biagui analyste politique ne en tout cas du yomb de buñ ko bëggee tëñëxee moom Ousmane Sonko def ko ba yub sarax bi nin defoon Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall bu ñu koy rendi faaw mu yëqu na mu yombee ci xaaf yombee ko ci Karim Meïssa Wade mënta yombee nii ci Ousmane Sonko Walf ne ma taxaw leen juge ba nga xam ni moo koy atte turam xam nañu ko l'enquête quotidien ne ma ab procès bu toxique bu nar a dugal ci sénégalais yi ci guuta nartee ñu tàbbal ci tuñ réew mi quotidien ne ma en tout cas avenir Ousmane Sonko ma nga ca tënku ci atte bi bés bi le jour ne coowal salon moo yóbbu ca chambre ya maître El Hadj Diouf ne ndam daal lan ca am ay avocat Ousmane Sonko di xool nees def ba procès bii du daal di antu maître Étienne Dione ci Les Échos yéene kaay ne coow li mooy dañ doon xaar ab bàyyi noolu ya la jagat-jagatee coowal Ousmane Sonko lii nga xam ni sosi neen la andi ko ba ci chambre criminelle yi moonu jaaxal maître El Hadj Diouf ne en tout cas Adji Sarr moom la muy sàkku mooy média yi teg procès bi ñëpp di seetaan maître Ibrahima Mbengue avocat Ndeye Khady Ndiaye ne man la ma bëgg xam dëgg-dëgg mooy ci lan la juge bi tënku ba ni tey jii dañuy atte Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko 24 heures yéene kaay ne ma réew mee toj réew mi nag fii la toll bu ñuy jëlee coowal Sweet Beauty li di ko yóbbu di ko atte réew mi ngi toll ci nit koo xam ne dafa yore ab bataaxalam bind ab téeréem ñii mu leen cay sànni xeer ñii ay fleur saa si tembe nag dafa am nit yoo xam ne dafa mel ni nag dogalub jàmm wala dogalub dal ci réew mi seen loxo la tàbbi lan ñu nawe woon réew mi cib série akum néew mu daal di tàbbi géej ñu daal di fas yéene jaawaar lay lépp ku ci nekk nag dox ci say intérêt fi la réew mi toll vox populi ne Serigne Mourtala ibnu Serigne Abdou Ahad Mbacké daal xamal na président Macky Sall ne ko réew mi bañ la koy jox ci jàmm lañ la ko joxee bañ la koy jox yow président Macky Sall cib dal lañ la ko
ko joxee bañ lay jox réew mi it ñum lañ la ko joxee ngalla waaye delloonu ko ci jàmm dellooñu ko ci dal delloonu ko ci ñum yéen kaay bi mel ni ku naan man ndax jàmm joojee dina yomb ndax saa si tembe gaa yi coppet ci bii ni ko rajax lan dëkkee de bu ñaar génnee ñetti dugg rappeur bii di Nit Dof ci boppam daal dinañ ko yóbbu ci garde à vue ma nga ca sûreté urbaine bu Ndakaaru te it la ñu teg ci ndoddam daal di mitti lool libération yéen kaay ne ma procureur ci boppam moo sàkku ñu indi Nit Dof ndax nee na nag dafay woote fépp ci réew mi waaye itam di menacer ay magistrat laas yéen kaay ne ma réew mi tënku na gannaaw politique bi chauffeur si daal dinañuy tënk réew mi taxawal ko ca Kër Massar ña nga xam ne ñoo fa doon jël woto dañ leen dàq ca Ziguinchor moom daanaka dara doxul ca département bu Mbour mu am ralenti ca Fatick moom daanaka ñëpp topp grève ba police bu Caaroy daal di jàpp juróomi nit ñoo xam ne dañ doon tëñtëñal ay client ngir ñu bañ jël oto moom président Macky Sall mel ni ku naan leen def leen lu leen saf du teree dogal yi ñu jël ci réew mi dañ koy yeggali moom la Soleil yéene kaay ne ma Amadou Ba nee na bépp dogal boo xam ne day jëloon nañ ko ci conseil des ministres ba nañ ko daal di matale bu kenn may leen transporteurs yi bu nu weñ loxo ba ñu daal di ciy deltu ginnaaw tribune yéene kaay ne ma Moussa Sow ak Biram Tine ña nga xam ne ñoo moomoon ñaari oto ya defoon accident ba ca sàkkal daal di nañ leen di téye boo moytul kaso la ñu jëm juróom benn weer jàpp benn atu kaso boo moytul daañu ko tëdd libération yéene kaay ne ma scandale am na ca mairie bu Ngàcc Nawde mairie bu nag yaay Fatou Diagne yéene kaay bi ne ma ay marché yoo xam ne dañ ko doon jébbal BND service du ca def lenn terewul nag dañ ko doon jébbal xaalis ca gannaaw société ba nag ñu ne Babacar Ndong moo fa nekkoon ab assistant communautaire ca mairie ba la nekkoon nag responsable des marchés ba ñu ko jàppee moom Babacar dafa daal di xam le ni lañ koy tuumaal dëgg la waaye nag dafa ne lu njiit njaag maire ba di it coordonnatrice bu Promogem bii di yaay Fatou Diagne moo ne ci ginnaaw moo koy defloo bu xaalis bi génnee mu am cay commission coow la libération yéen kaay ne ma yaay Fatou ci boppam moo feeñal boppam de ndax nag dafa defoon ab plainte ngir ay données yu ñu effacé gaaya enquête ba yem ci lii tribune sport ne ma sunu gayndey tey nërmeelu nañ ngi démb ci CHAN bi benn bal ci dara lañ leen dóor ñu fas yéen nag wuti seen qualification ci ñetteel bi jongante sunu lamb ne ma Zarko ak Ada Fass at dootuñu tegati seen tànk ci lamb ji bira seen jiital CNG ne lu waroon am la ndax ci sursis la ñu nekkoon saa si tembe nag la ñu bëgg mooy kenn du defati lu la saf ci biir lamb ji respecté waxtu yi respecté adversaire lu ko mooy ñu dàqee la lamb ji ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm